auzu billah bismillah yàlla mu ne wa fadailuhu ay ngëneelam moom tiim ak tasmiyatu mooy wax bismillah bismillah boobu te booy tàmbali tiim nga wax ko ngëneel la wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor ba alal yusra ca càmmoñ ba tiim boo koy def xam nga da nga tiimal sa loxo ndeyjoor ak sa càmmoñ njëkke gi ngay jëkk def ndeyjoor dooga mujje càmmoñ njëkke googi ngëneel la voilà loolu moom muy jàpp ak sangu farata lu mën di doon lu am ndeyjoor ak càmmoñ da ngay njëkkee ndeyjoor dooga def càmmoñ loolu ngëneel la am na yoo xam nag dañuy defandoo ñaar yëpp comme lu mel ne booy tàmbali raxas loxo wala lu mel ne nopp da ngay voilà dangay defandoo ñaar yëpp wa taqdimu zahiri dhira'i ak jiital bitib xasab ba ala baatinihi ci biiram bitt bi mooy gannaaw gi nii biir gi mooy lii léegi nag fii ngay njëkkee masa ba ca kaw doo ko wàcc ci biir gi voilà mooy jiital bitib xasab ba doo ko def biir ga maanaam gannaaw gi mooy jiitu nga doo ko def biir gi wa muqaddamihi ak li ñu jiitalam ala muaxarihi ca lañu mujjeem waaw li jiitu nga jiital ko la mujj nga mujjee ko bu ko defee da ngay tàmbale fii nii xam moo jiitu dem ba ca kii bi conco bi wëlbati ko waat nag ñëwaat ba ci mujj mën na ci jublu it maanaa tiim moom loxo la ak xarkanam kon nag da ngay jiital xarkanam mujje loxo ndax xarkanam mooy jiitu it wana waaxiduhu woy firéem kal wudoy mi ngi mel ni ki njàpp yii firi njàpp ñooy firi tiim waaw bu ñu waxee firi mooy yàq rek yii yàq njàpp mooy yàq tiim kon jërul mu naan la lii ak lii ak lii day yàq tiim ndax loolu waxoon na la yam la waxoon ne la day yàq njàpp yooyu yépp day yàq tiim loolu moom moo gën a tënk bu ko defee yow yaay delluwaat rek xool yee yàq njàpp bismillah wala tusalla defut julli faridataani ñaari farata bi tey mu ci ab tiim waahidin bu di benn tiim kenn du ci julli ñaari farata déedéet benn tiim benn farata benn tiim benn farata noonu la voilà waaye benn tiim doo ci julli ñaari farata wa man tayammama ku tiimal li faridatin ñeel farata jaasa dagan na lu ko ñeel ko annawaafilu naafila ya baax daa ci gannaaw bu dee da ngaa tiimal farata bu la neexee boo julli farata ga ba pare bu la neexee mën nga caa teg ay naafila ca tiim boobee nga tiimaloon farata waaye dana am ay sart dana la ko wax wa masul musafi ak laal kaamil tiim ba nga tiimal farata boo paree mën nga caa laal kaamil wa tawaafu ak wër kaaba tiim ba nga tiimal farata bu la neexee mën nga caa wër kaaba wa tilaawatu ak jàng alquran tiim ba nga tiimal farata boo sëlmalee bu la neexee mën nga caa teg jàng alquran te du jar ngay tiimaat maanaam loolu la bëgg a wax dangaa tiim julli gee boo paree mën nga caa teg say naafila mën nga caa teg sa jàng alquran mën nga caa teg lu la neex te du jar ngay tiimaat pour loola waaye sart bi mooy inna waa neem yéene na zalika loolee wattasala te mu jokk bi salaati ca julli ga wala mu yaxruj te génnut al waxtu wa loolu mooy sart bi mooy léegi tiim bi nga xam ne moom nga tiimal farata ah da nga caa yéene woon ne ah man kat bu ma jullee farata ba pare yéene na ma naafila waale wala yéene na ma wër kaaba wala yéene na ma jàng alquran kon bu boobaa tiim boobee nga tiimal farata boo paree mën nga caa teg loolee nga yéene waale ko muy laal kaamil wala wër kaaba wala def ay naafila dégg nga waaye day sart nga yéene ko ci ba pare mu jokkale ak julli gi mooy da nga naan asalaamaaleykum rek teg ca loolee nga yéene woon waaw kon loolu sart la ci du mën a ñàkk